Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana boroom xam-xam bu mag di ab taalifkat di ab bindikat doon itam ab liggéeykat doon taalibe bu dëggu bu Seexul Xadiim. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi ngi gane àdduna ci atum 1886 ci Dagana di doomu boroom xam-xam bu mag Sëriñ Tafsir Ahmadou Diop ak soxna Xaan Diop bintu maam Sëriñ Xayar Diop. njàngum alxuraanul karim la njëkk a def ci baayam di Sëriñ Tafsir Ahmadou Diop ginnaaw bi mu jaar ci Sëriñ Mouhamadou Jenn ginnaaw bi Sëriñ Mamour Kébé boroom xam-xam ci Fuuta ginnaaw bi mu noppee ci njàngam mu daal di delluwaat ci waajuram bu góor ngir jàngi ci science islamique ci atum 1903 bi ko tedd ki Seexul Xadim woowee ñaareelu yoon ci nguuru colonie ngir ñu dàkk ko Murtani sëriñ bi nekk na fan yu néew ak Sëriñ Tafsir Ahmadou Diop mi ko dénk ay doomam Sëriñ Cheikh Diop Dagana Sëriñ Xayar Diop Dagana Sëriñ Maxtar Diop Dagana Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak Sëriñ Malick Diop Dagana Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nekkoon na ak sëriñ bi foofee ca Mauritanie ci atum 1905 ba ci atum 1907 foofee la amale am njàngam ci science islamique ci sëriñ mu Mbàkke Touré noonee itam ca Ceen Jolof mu wéyal am njàngam ci science islamique ak sëriñ Mouhamadou Lamine Gueye ak sëriñ Mouhamadou Lamine Fati Mbodj ak sëriñ Lamine Bara Xarifal ginnaaw bi sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana jàng si xam-xamu diine mu doon boroom xam-xam bu màgg di xam-xam bu màgg ci xam-xamu diine bokkoon ci ñi nga xam ne Seexul Xadiim wóolu na leen bokkoon ci ay surgaam yi mu gënoon a jege bi sëriñ bu mag bi réer ci Jurbel bokkoon na ki taaliba yu mag ya àndoon ak sëriñ bu mag ba ci barab bi mu mujjee noppalu ci Touba ci atum 1927 sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi nga wàccub liggéey bisub dimanche 2 juillet 1967 ca Jurbel ñu denc ko ci Touba ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu yal na yàlla dolli ngërëm ci moom sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana te may ñu barke mbokk yi wéy leen di abonné wu ci compte bi ngir yokk liggéey bi